alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara tey ñu ngi leen sekkare bu am solo ci faj aajo ci wàllu xaalis koo xam ne danga bëgg moom yombalal la xaalis ubbi say bunti wërsëg yombalal la loo dépassé mboolem ni ngay dépassé lu mu diis bu fekkee yaa ngi jëfandikoo sekkare bi nga xam ne bu yomb la ku ne mën na nga koo defal sa bopp soo ko dee jëfandikoo mboolem li ngay dépassé lu mu diis suñu borom dina la ko yombalal ci kàttanu yàlla donte dangaa yor téeméeri nit war la leen dundal incha allah sekkare bi nga xam ne xëcc wërsëg dana la jox lu leen dundal ci kàttanu yàlla kon ñu leeral ko faidatu sootu salaan li jalbi risqi incha allah danga cee yokk sax li jalbi risqi wal fidda incha allah haasi wa man arada an yarzuqa allahu risqan waasi'an wa fatan qariban wa nasran kariman إن شاء الله تعالى فليتعمل هذا الشكر مدة 10 أيام أو دام كل يوم لم saxoo ko sax كل يوم إن شاء الله secret bi képp koo xam ne dafa bëgg xëcc wërsëg ci wetu sarxi na def secret bi ma bëgg a leeral insha allahu taala képp ko bëgg wërsëg bu yaatu ak ubbeeku bu gaaw ci kàttanu yàlla ak ndimbalu yàlla màgg lool insha allah na jëfandikoo secret bi ci kàttanu yàlla képp ku ko jëfandikoo suñ borom dana la dimbali ba sa wërsëg dana yokk lool te li ngay dépassé mboolem lool ci njaboot luñ bëri suñ borom dana leen jox leen ndey insha allahu taala kon ñu leeral yoonu jëfandikoo bi da ngay def fatihatul kitab benn yoon na di astaghfirullah téeméeri yoon def salaatu ala nabi waaye ci seexa bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga def ko téeméeri yoon daal di jàng sortu sarxi mooy alam nasrah nga jàng ko ba àgg ca fa inna ma'al usri yusran ñaari ay yi nga baam ko 308 nag mooy adadu rashaq wala risq mooy adadu wërsëg rashaq bi firi wërsëg adadu mooy 308 nga jàng ko 308 ba pare nga jàng ñaan gi allahumma inni as'aluka risqan waasi'an tayyiban min rizqika mooy yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga wërsëgal wërsëg bu yaatu te teey ànd ak jàmm ci sa wërsëg insha allahu taala nga jàng ñaan gi 308 ba pare indi yaa rashaq 308 dal di àggale saar wi an-nasr ba saar wi jeex ba ca farxab ja nga def ko moo xam suba nga ko mën di def wala ngoon waxtu boo ko mën di def nga def ko diir fukki fan wala nga saxal ko bis bu ne nga di ko def képp koo saxal di ko def doo ñàkk ab dund te lu yomb la lu jamono ci xat-xat suñu borom dana la jox looy dunde dana la jox loo yore sa njaboot dana la jox loo faje say aajo ak li war ci sa jëmm ak ni ngay def yëpp suñu borom dana la ko yombal insha allahu taala kon maa leen koy laay bee insha allah leen ñaanal jàmm ak tawfeex ba sàkku ci yéen di sàkku nag ngeen abonné te partagé vidéo yi ndax ñu mën di dugal vidéo waxtu bu nekk ndax léeg-léegi bu ngeen gëjee def loolu rek man nañ ko signalé ba daanaka dootu mën di dugal vidéo lu bari